Salam alaikum Sénégal, salam alaikum Afrique, salam alaikum aduna bi yépp. Kaddu yoy ngeen di dégg moy Ngadj Mari Sebo, di président association Dimbal Njabot aide familiale. Wa tay nak ñi ngi kër Mohamed Bachir. Mohamed Bachir di borom kër go xamanteni ñëpp dañ ko xamé ci jambar, ci liggéey, daan doolem. Ah tay nak Yalla tek ko natt bi nga xamanteni moy cancer mu am ci li nga xamanteni mi ngi feñ ci gemiñam. Ñun nak association Dimbal Njabot ñu jaaroon fi si programme action carême Ramadan Mubarak muy programme bu ñu def chaque année ci wéru koor di dimbalé nit ñi ci ceeb di lu sukar meew li ngeen gis association Dimbal Njabot aide familiale moko joxé muy bi nek États-Unis tay nak ñu jaaroon fi aussi gën ko némé ko di sakku dimbal di wo Sénégal gi yépp képp ko xamanteni mën nako dimbalé té Yalla tax mu def ko di ñaan nak ñu jël ko en charge lool rek lañu ñaan ñaan ñu leneen nit ku ko jël en charge def ko yu bax ñi ngi fi ñi def ta Yalla tax ñi ngi fi donc opération bi mi ngi toll ci 750 000 francs mom la Mohamed Bachir soxla pour def opération kon képp ko xamanteni soxla nga Mohamed Bachir man nga wo association Dimbal Njabot ci 77 949 87 87 77 949 87 87 Mohamed Bachir la a tourbu sel la kon amnañ ci yaakar ni nit ñepp dinañ jog jappalé ko ta Yalla tax jeureu jeuf.